asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di ñëwaat tey rek jox leen secret yi nga xam ne ñoo leen ko digoon lu jëm si wàllu rataxal diggante neexal diggante mu nekk loo xam ne nag dafa nekk jamono joo xam ne dañ see toll muy sëy yëngutu bari na diggante yi am ñagas-ñagas moo xam ay magarak moo xam ay xarit moo xam nga nekk si bërëbu liggéeykaay moo xam ay xarit wax dëgg neex yàlla bari na torop moo tax ñu ñëw indi leen genre secret yi ngeen jublu si nag lu dul rek lu baax ndaxte fii ku fi nekk xam na lu baax xam na lu bon booy jug di def dara yow biy jug di ko defi ji fekkee lu baax la ni nga koy defee ba keroog def bi di sotti ay yiw nga si am mais bu bëree lu bon nga si jublu tam kazalika na ko noonu lu bon rek moo nga si am te nañ fàttaliku bis dina jot ku nekk da nga taxaw sa kanamu borom ñun jëflante bu ñuy jëflante yéen man boog jëflante bi may jëflante yéen maa ngi ko teg su lu dul si xam nga tey xam-xam bu njëkk nit ñi dañ daan dox di ko uti ji tey nag da ngay toog tey ñu jox la ay secret nga toog tey ñu jox la ay mbir ndaxte jamono mooy dox foo toog mun nga def dara yàlla mën say def barke ba li nga bëgg mu mën a am ñu bëgg diggante yi neex ñu bëgg famille yi am jàmm ñu bëgg wax dëgg neex yàlla ñëpp nekk si jàmm ndaxte jàmm si la lépp xaj moo tax ñu man boog may def sama kéem kattan pour dimbalante ak yéen su ma nit wooyee sax wax ma soxlaam mu ñor ko ma jàngat ko xam ne kii li mu wax nii lu yenu maanaa la dinaa xool ni mu si dimbalante ak moom dégg ngeen kon nag ngeen bàyyi xel loolu te ngeen xam ne dara joru fi def lu ñaaw dara joru fi def lu bon lépp lu waaye def rek ëllëg dinañ ko fay dégg ngeen kon dimbal leen ngir yàlla man mi leen di jox képp ko mënta def lii si lu neex yàlla ak si lu baax bàyyil képp koo xam ne nag lu neex yàlla tax nga koy def ak lu jub jox naa la digal pour nga def ko waaw kon nag ñu ngi ñëw dugg directement secret bi moo xam nga nekk sa jëkkër wala sa jabar wala sa xarit sa am di jàmm sa rakk sa mag ku mënti doon nga bëgg seen diggante neex bindal lii muy bisimillahi rahmaani rahim boo xoolee si miim yi maa ngi si bind chiffre bi moo nekk si digg bi 3 miim yëpp da ngay def sa tur si kaw def turam si suuf soo paree nga tëj ñetti miim yi nga bind ko juróom-ñaari yoon si feuille bu nekk juróom-ñaari feuille lay nekk nga ut juróom-ñaari butéel yu ndaw nga def ko si nga jël parfum bi ñuy wax danguma def ko si biir boo si mënee boolee bintu sodan itam baax na soo paree na ngay zikr bisimillahi rahmaani rahim wala ngay zikr yi ñaar seen limu tur boo ko isaabee lim lay jox nga koy zikr si bisimillahi rahmaani rahim bu dul loolu ngay zikr 5995 bu ñu def si kii bi si miim yi wala ngeen bind wal xeeton alek ma batim bi nga xam ne da ngeen koy bind mu xaw a yéeg nii mel ni luy wàcc suuf comme ni ma ko bindee nga bind si biir li ngay gis ma yaatal ko nga bind sa tur si kaw bind tur ki nga xam ne moom nga bëgg si suuf soo paree nga jël kayit googu noonu nga def ko si bopp ginaar nga suul ko si seleba yoon dégg nga boobu tam mu nekk beneen bu baax kon nag tey lii leen indiloon di ñaan yàlla ngeen def ko si lu neex yàlla ñu ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah si beneen secret incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.